dinaa leen wax vidéo bi gën a découragé Macky Sall ci affaire Imam Ndao benn ci vidéo yi du benn rek mais benn ci vidéo yi ndax keroog boo leen ko gisee mu toog ci palais bi naan ay imam yuy xutba ba muy lox ça faisait partir de Imam Ndao ak xutba bi nga xam ne moom la def ci mbirum góor jigéen ma tegal leen vidéo Imam Ndao boobu audio la. président de la république. voilà. ñun waxuñu la nga dépénaliser wala nga ñàkk a dépénaliser l'homosexualité réew mi du sama réew du samam réew réewu sénégalais yépp la dund nga lu ëpp juróom fukki at dégguloo turu président de la république yàggatul dara tur woowu danañ ko nangu ci yow jox ko keneen maa ngi lay woo di woo sama bopp nañ rafetal suñ digganteeg suñ borom rafetal suñ digganteeg suñuy morom bu nu dara jaral ci àdduna ñuy yàqoo ak sunu xeet di yàqoo ak sunu borom ñun agenda la ñuy xeex agenda boo xam ne yow xam nga ko agenda boo xam ne ci la GPA di dox ci la EPU di dox agenda boobu yow xam nga ko bu baax agenda boobu ñun moom la ñuy combattre dafa dépassé fi ngay waxee nga nekk fi danañ ko combattre nga folli ko danañ continuer di ko combattre ñu ko ngir sa dund dañ koy combattre ngir lan wéyal ndigalul borom bi tabaraka wa taala ak bëgg suñu askan ndax dañoo xam LGBT la muy jural askan ci ay xeeti toskare li ñu gisagum ci toskare rek doy na ñaari at yi yëpp ba ñett Covid beeg la ko jiitu woon ak Ebola ak lu ne ñu ngi koy gis xeeti musiba yooyu di dal ci askan yi te dara yóbbeewu leen ko lu dul ak mooy yàlla maa waqaa balaaun illa bi danb wala rufia illa bi tawba balaa saa yu wàccee ci xeet bakkaar yu bëree ko waral ñun xeexuñu LGBT rek yem ci président ñun ab agenda la ñuy xeex gis nga lii nuy tuddee sax njaaloog yi ñu daganal ci réew mi dafa bokk ci sunu biir combat laïcité bii nga xam ne tey mooy promouvoir lépp loo xam ne ak mooy yàlla la di ko fat di ko jaboote dafa bokk ci sunu biir combat république bi nga xam ne yow moom nga gëm dafa bokk ci sunu biir combat ñun yàlla la ñu gëm l'islam la ñu gëm amuñu benn valeur bu ñuy défendre bu dul bu bàyyi ko ci borom asamaan ak suuf xamuñu itam ñuy tuddee seen bopp nouvel ordre mondial wala gouvernance mondiale bi nga xam ne yow moom nga xam moom nga gëm ci ngay dox ci ngay wax sunu mbokki borom xam-xam yi nag maa ngi leen di woo sëñ Moustapha Guèye maa ngi lay woo yàgg groupe boobu te leen ñun seen i mbokk lañu pare nañ pour rencontrer leen yéen ndax fi ñuy waxee xam ngeen ko ni ngeen dégloo président ngeen dégloo ñu ko ñu exposer leen clairement agenda bi nga xam ne ci la gouvernement bi di dox bu boobaa da ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk am na jéego boo xam ne yéenu ma ko sama bopp kon duma leen ko yéene askan wi dañu yeewu dañu dépassé cadre bi président de la république di waxee man la seen mbokk imam Aliou Ndao fii ci Kaolack combat bi day door a démarrer te day continuer incha allah li gën a tuuti ci li ñu yoral combat bi mooy sunu bakkan li gën a tuuti ñun ci li ñu yoral combat bi mooy sunu bakkan ak sunu alal keroog biñ may jël si fii ci sama kër yàlla xam na ne lii laa wax sa gaaya nee naa leen lii nu gëm la gën a tuuti ci liñ ko yéene jox ko mooy sunu bakkan ak sunu alal adduna ji dañoo xam ne jaar jàllu dong la bisub dee la ci la bis bi ñu war a dee xam nañ duñ ko passé mukk inna ajalallahi iza jaa la yuaxar law kuntum taalamuun kon nun kenn duñu coupé ndee kenn duñu coupé armée kenn duñu coupé tëj buñ ñu doon tëj téeméeri at ci kaso yi bu ñu génnee dañuy continuer waat te itam fañ ñu tëj dana am ñeneen ñu nekk suñ gannaaw di ko continuer incha allah yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne combat bii dañ ciy sincère te duñ ci mës a deltu gannaaw maa ngi nuyu mbokk yi yëpp di woo nag mbokk yooyu toogoo nag moom ca pale ba ne leen am na loo xam ne bëgg luñ leen ko xeet bi yeewu nañ de ma tee ngeen a essayé toog ak ñun ñu exposé leen li ñuy xeex bu keroog yee da ngeen xam li ñuy xeex lan la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ma déglu loo leen léegi
audio bi nga xam ne moom la mbokk mi indi pour yee mboolem doomu aadama boo xam ne tu es contre l'injustice. Imam Ndao dañ ko convoqué. Il est convoqué le 1er février wala le 22 février astaghfirullah le 22 février j'ai la date quelque part dañ ko convoqué le 28 février 2022 Imam Ndao sera jugé le 28 février 2022 dañ ko convoqué pour mu ñëw justice nee nañu dañ koy atte le 28 février 2022 ginnaaw bu ñu xoolee nag gisuñu dara ci moom le 28 février 2022 lañ ko fas yéene atte man Ousmane Tounkara mi bokk naa ci ñoo xam ne je m'engage à 180% dans ce combat te may ñaan mboolem sénégalais ak tarixa ak diine bu waay mën a bokk ñun ñëpp ñu dajaloo pour ñu barrer la route à ce délinquant Macky Sall pour mu bañ a sacrifier ki nga xam ne moom mooy Imam Ndao buñ ko seetaanee il va le faire comme on l'avait essayé avec Ousmane Sonko et on l'a barré la route bépp doomu sénégalais dafa war a barrer la route à Macky Sall pour mu bañ a sakkal pexe ki nga xam ne moom mooy Imam Ndao Imam Ndao nag combat am bu njëkk mi ndeysaan suñu frère Abdou Karim Gueye moom lañ ci gënoon ràññee ak yeneen nit waaye Abdou Karim Gueye moom lañ ci gënoon ràññee waaye bii yoon incha allah promettre nañ leen ne doo leen wéet ci combat bi bii yoon on vous promet que incha allahu rabbi doo leen wéet ci combat bi Macky Sall dina gis safara il va voir quelque chose qu'il n'a jamais vu dans sa vie ndax bii yoon c'est une guerre contre toute une génération waxuñu la rek Sénégal xam nga ba ngay laal Ousmane Sonko Sénégal nga doon geeral mais léegi diine gi ci boppam ngay geeral et on est 2 milliards à travers le monde Macky Sall il y a 2 milliards de musulmans à travers le monde et plus léegi tu fais la guerre à 2 milliards de musulmans et tous nos sympathisants et nos amis ñooñu nga bëgg a jànkaar lool te incha allahu rabbi di nga combat bi lay gën a humilier gis nañ la nag nga dem visiter Europe amina fële Égypte xëy na da nga dem xool pharaon ba mu jàkkaarloo ak nabillahi Moussa ak ñi gëm yàlla fan la ñu mujje xëy na loolu moo la yóbbu woon Égypte waaye bu soobee yàlla Macky dinañ la woon safara dinañ la defal kaani sa biir bët we gonna put hot pepper in your eyes bi yoon boo paree ak ñun fii ngay jaar nga gumb ba faw waaye gars yi ma ñëw tegal leen audio suñu mbokk jullit boobu li mu wax te bépp jullit nag bépp doomu aadama da nga am responsabilité ci xeex bi ma wax leen ko parce que c'est un combat de toute une génération te ñun ñëpp ku ci dee wallahi billahi tallahi yàlla dina la laaj fan nga ne woon ba ñuy xoxotal Imam Ndao xaaral ma tegal leen vidéo bi suñu mbokk bi tax bismillah ñu ngi leen di siyaare waat yi ñëpp voilà dégg leen audio di wax ne Imam Ndao mii de bëri le wuñ ko ci société bi bëri le wuñ ko de li waxkat bi doon wax naan wa naasu alfu minhum ka waahid wa waahidun ka alfi inam rahna Imam Ndao mii kenn la ci ñoom bëri le wuñ ko ci société bi mu nekk imam boo xamante ni man ñoo wax ne imaamul aadil la ku maandu la ku am xam-xam la ku baax la ku ragal yàlla la waaye ku dëdd la imaam la boo xam ne tamit bu xam doxinu adduna la wuute cee ñu bëri lool kenn ku nekk ci ñun xam na ne jamono ba ñu koy laal booba sénégalais yi informé wuñu amuñu woon benn niveau bi actuellement nag Sénégal gën a loonam ci benn côté te am nañ ay information yu wér ne am nañ ay information yoo xam ne kii dañ koo jaayoon doole ngir lan ngir xutba yi mi xutba moo arrangé wutoon état may ñaan yàlla subhaanahu wa taala nag ginnaaw bi ñu ñëwee ñun ay jullit lañ fii ma koy sàkkoo ab groupe bii ay murit a ngi fi ay tijaan a ngi fi may sàkku ci jullit yëpp nag di sàkku sax ci jàngu bi ab jullit de yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo digal ne ko sa moroomum jullit dee ko jàppale ci saa su nekk ci bu tooñee ak buñ ko tooñee suñ ko tooñee na nga ko jàppale xeex la ko bu tooñee na nga ko jàppale wax ko ne ko yaa tooñ
sunu borom subhanahu wa taala digal ñu ci Qur'an ne ngeen dimbalante ci lépp luy baax te bañ a dimbalante ci lépp lu duñ bon doomu aadama nag bu dee kenn doo am doole waaye saa yu population yoo taxawee muy doole maanaam saa yu ñu booloo rek muy doole loolu tax Qur'an naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nañu nekk kon suñu boole nañ ko joxante ñun murid yi nag buñ jàpp ne Imam Ndao ci gàttal du am murid ñun tijaan yi tamit buñ jàpp ne Imam Ndao da du tub murid ab tijaan ñun ñëpp benn lañ ndax innamal mu'minuuna ixwa mooy gi ñu tënk